julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñu sang yi yàlla na leen yàlla baaxee ci yërmandam ca barsax ñoom yëpp yàlla na leen yàlla keral ci taxta simu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci barkati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci barkati Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ñuy ñaan yàlla nañu yàlla tëbb ci seeni barke ak seeni maqaama ci barke Seydil Wujudi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi wax ne seeni bés bi tey ñu ngi ci am mbégte ci teew ci seen woote bu màgg bii ngeen xam ne dafa nekk di woote bi nga xam ne moo jëm ci lislaam te loolu la ñu yónni woon sallallahu alayhi wa sallam ngir woo jaam yi jëme leen ci yàlla kon seen woote boobu moom la ñu wisi tey ñu ngi leen ci ñaanal yàlla jàppale ci li nga xam ne mooy seen yëngatu bii ak képp ki nga xam ne que ne ñëw na fekkele leen ci seen bés bi di leen ci jàppale it ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla jàppale ci barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jotaay bi nag ci tënk ci wax ji mooy mu ngi jëm ci li nga xam ne mooy diine l'islam wala mu ngi njëkk di leeral diine yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon démb laata l'islam di yegg si bu boobaa danañu seet diine yooya nga xam ne ñoo fi jaaroon démb ak diine l'islam bi mu ñëwee naka la wuutee kon ñu war a xam ci du ñu war a langaamu lan la ak naka la kon ci loolu mooy nekk suñu waxtaan tey kon ñu ne diine l'islam yi fi jiitu woon démb motoon na fukki diine ci li nga xam ne que ne jot nañ ko cee takk wala ci li nga xam ne war nañ ko cee mun a wax muy fukki diine yi fi jiitu woon diine l'islam bi diine l'islam ñëwee naka la kon loolu mooy nekk suñu temu wax tey daaw yàlla def na ñëwoon nañ fi ñu ngi waxtaanoon ci lan mooy tarixa ak lan mooy njëriñu tarixa ak lan moo wutale tarixa ak leneen rawatina la nga xam ne que ne mooy tarixatu Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu bi nga xam ne que ne mu ngi ko jëlee ci maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu lañ fi waxtaane woon daaw ak ngeneel ya nga xam ne làmboo na ko ci ren nag ñu ngi wax lan mooy l'islam ak yan l'islam ñoo fi jiitu woon ko astaghfirullah yan diine ñoo fi jiitu woon diine l'islam ak l'islam naka la wutee ak diine yi ko fi jiitu woon kon loolu mooy suñu waxtaan kon ñuy wax ne gane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañu ñëw ci kanam tuuti na nga xam ne naka la wuutee ak yonent yi naka la diine wuutee ak diine yi nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon kon ñu dem ci nga xam ne que ne mooy yonent yàlla Nuuhu alayhi salaam moom bi ko yàlla yónnee sax na ci ay ñooñu jamonoom lu war a mot juróomi téeméeri at wala téeméeri at ak juróom fukk la sax ci jamonoom ci ay ñoñam di leen woo ci yàlla waaye li ko wuy si lu néew moo ko wuy si loolu moo tax mu ne wama jaabu illa qalilun falamma maata taraku kullan noonu la ba nga xamee ne que ne moom woote na ci seeni biir li war a mot téeméeri at ak juróom fukk amul lenn lu ko wuy si lu dul lu néew ci aw as mbooloo te bi mu génnee àdduna ñoom ñëpp day mooy bàyyi li nga xam ne que ne moom la leen wooxee woon ci wàllu yàlla kon da ngay seet ku yonent yàlla xuut ci boppam moom itam wa kazalika ni mu saxee woon ci ay
ñooñam ci jamonoom moom itam la ko wuyu woon lu néew la ba mu génnee àdduna ñëpp dañoo